audio bi nga xam ne nag moom la ñuy def ci bawalinfo.net dañuy ñaan képp koo xam ne jot nga si nga daal di koy partager ba jeunesse su sénégalaise bi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñëpp man see jot ndax dafa am lu toll ci 800 jeunes yuy liggéeyee ci entreprise bii di Ecotra SA ñoo ngi waaj a ñàkk seen liggéey tey jii si alxamis ji liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci entreprise bii di Ecotra SA def nañu conférence de presse def nañu sit-in yëkkati nañu ay kàddu wax ak njiitu réew mi di président Macky Sall si jafe-jafe yi nga xamante ni Ecotra SA ma ngi koy jànkonteel dinañu ñëw tegal leen li nga xam ne moom mooy déclaration bi nga xam ne liggéeykat yi nekk ci Ecotra SA daan nañu koy def li nga xam ne nag moo leen gën a metti ci mbir mi mooy parparloo gi nga xam ne moo am ci ni ñuy joxe marché public yi ndax Ecotra SA yëmul rek ñu koy xañ ay marché waaye dafay gañe ay marché ñu koy foqarti ndax liggéey yi nga xam ne mooy boucle des Calounaye Ecotra SA bi ñu defee appel d'offre moom moo ko gañe BAD Banque africaine de développement mi nga xam ne moom mooy bailleur projet boobu moom moo fexe ba marché bi jóge ci loxol Ecotra SA ñu jox ko benn entreprise chinoise Ecotra SA ànd ak avocam dem porter ji plainte dem def recours fi nga xam ne mooy cour suprême jox dëgg Ecotra SA ne li tax ñu jël marché bi ci ñoom tegewul fenn loolu nag moo tax fan yi ñu génn ñi nga xam ne ñooy waa France dégage ñoom Guy Marius Sagna ak Doyna Casamance ndax bugul de Calounaye Casamance la nekk ñoom def nañu conférence de presse ñaawlu nañ décision bi nga xam ne cour suprême génne na ko Ageroute bañ koo respecté te cour suprême yoon la ñépp dañ si war a tënku liggéeykat yi nga xam ne nag ñoo nekk Ecotra SA tey def nañu déclaration ndax ñoom jàpp nañu ne seen liggéey ma ngi bëgg a nësëx ñoo ngi bëgg a ñàkk seen liggéey te président Macky Sall dafa wax ne dafay créer ay emploi waaye lii nga xamante ni mooy raam jëm sa ñag ba mooy bëgg a créer li nga xam ne mooy ay chômeur liggéeykat yi nekk Ecotra nag ñoom daal nañuy dànkaaf président Macky Sall ngir mu jóg wax ci injustice bi nga xam ne entreprise sénégalaise bii ma ngi koy dund ndax nag Sénégal kese ngay gis ñuy dooleel entreprise étrangère yi di néewal doole entreprise sénégalaise yi te loolu baaxul ci économie réewum Sénégal te Ecotra SA fournisseur yépp mën nañoo wax ne ay sénégalais lañ jeunesse su Sénégal bi nag ñoo war a am solidarité ci seen biir ndax Ecotra li ñuy subir am na yeneen ndaw yu nekkoon ci yeneen bërëb di fa liggéey dund lu mel noonu kon jeunesse su Sénégal ñoo war a jóg taxaw ndax bëri nay entreprise yoo xam ne ci réew mi ci faillite la jëm te Ecotra SA def na ay preuve am ci biir réew mi def ko ci bitim réew koo xam ne jël nga 77 milliards investissement 800 jeunes masse salariale bi plus de 500 millions yow taxaw nga pour liggéey ngir sa réew entreprise boobu nag buñ ko bañee jox ay marché def ay appel d'offre international muy gagné ay marché ñu koy fexe ba di ko nangu ci loxoom loolu injustice la kon ñu tegal leen conférence de presse bi nga xam ne liggéeykat yi nekk ci Ecotra SA tey jii si alxamis ji def nañu ko. ñu seetlu nañu diir mu ngi nii Ecotra mu ngi subir ay injustice ñun employés yi nag dañoo jug pour jéem a xool loolu nu muy dañee tey ñun nag Ecotra la ñuy liggéeyee suñu lépp Ecotra lañ ko yaakaar waaye gis nañu mënatul gagné ay marché wala bu gagné marché ñu nangu ko ndax mun nañu citer exemple boucle de Calounaye yi Ecotra dem na ba gagné marché bi ñu nangu ko si moom fa àtte yam si Sénégal delloo ko marché bi ba tey mënul liggéey marché boobu ñun ñu ngi xëy di toog loolu nag ñun employé ñu jug tey ne loolu ñun dañoo jug pour yëgal ko sénégalais yëpp ak àddina bi yëpp man nag damay interpeller directement monsieur le président de la république ndax gis nañu temps yi mu jug nii day def ay politique emploi des jeunes ñun am nañu ba noppi lu ñuy wut mooy ku ñuy conserver suñu emploi yooyu ku ne xam na ni entreprise BTP su gañewul ay marché fa mu jëm ñëpp xam nañ ko soxlawul ñu koy wax notamment nag ya ngay gagné marché ñu nangu ko ci yow te loolu du lenn ñu ko def lu dul ay nit yoo xamante ne
mun nañ ne benn poignée de nit ñoo xam ne daanaka jege nañu retraite bëgg ñu yóbbu ñun ay jeunes yoo xamante ne quasiment presque ay jeunes lañ bëgg ñu yóbbu ci retraite loolu duñ ko nangu dañoo génn tey pour fësal naqar boobu wax ko nag balaa ñu koy jëf monsieur le président ay jeunes yoo xam ne am nañu seen liggéey dañoo bëgg conserver seen liggéey te am na ñoo xam ne ay nit yu mal intentionné lañu dañoo taxaw tey pour xañ ñu loolu yow nag la ñuy interpeller directement parce que amuñu wax ak ñoonu ndax yow yaa leen teg foofu te yow la ñu teg suñu réew ñun yow la ñu waxal jeunesse bi moom lañ yow la ñuy waxal matériel bii ku ko gis xam ni ku ko fi indi bëgg na liggéeyloo ay nit parce que plus de 800 et quelques employés yu nekk fii loo xamante ne quasiment presque ñëpp ay jeunes lañu ñoo ŋànk entreprise bi di liggéey mais bu ñu xëyee quelque temps boo xamante ne ay diir ñu ngi xëy te mënuñu liggéey loolu dañuy interpeller gars yi te xam nañu blocage la ndax bu fekkee ne appel d'offre yi li condition yu réunir pour ñu gagner ko yëpp mu ngi fi mais lu tax mënuñu liggéey loolu dañ koy laaj kilifa yi te di wax nag lii nii tey dañu ñëw génn pour wax ñëpp dégguñu bëgguñu di def nit ñi ñëpp di def mun nañ ko parce que nous sommes plus de 800 employés tey fii mun nañu wàcc ci tali bi def ni ñëpp di def mais du ñu defagum loolu dañ koy yëgal parce que jàpp nañ lii yëgu ko ndax bu ko yëgoon du seetaan ñun ñuy mu ne day def emploi ñun ñu nekk di waaj a pet suñu ay emploi mu toog di ko seetaan léegi nag dañ koy yëgal loolu nag ñun ñëpp ñoo taxaw pour yëgal ko xamal ko nag tey yëg bu fekkee yëg na ko dañ koy may diir bu fekkee réagirul ci dara ñun lu mu jaral ñooñu bëgg ñoo yàqal jaral nañu lu ko raw su leen jaree suñu bakken jaral nañ ñun suñu bakken parce que bu ñu fi toogee dinañu yàqal te boobaa ci mbedd mi la ñuy dem toog ñun nag sawaay du ñu jël gaal di xaru ji du ñu def loolu yëpp parce que ñun bu fekkee ne ñun lu ñu doon xaar mooy suñu kilifa yi def li ñuy def bu ñu defee li ñu def ba àttekat bi gën a mag ci réew mi jox leen dëgg ñun ñu toog mënuñu liggéey bi dañuy génn tey fësal ko wax ko ñëpp dégg jëf bi nag commencé wul tey wax ji tey la yam